After Effects base animation vectorielle donc tey dañuy xoolandoo naka nañuy defee xeetu animation bii pour mën a jàngale animation vectorielle animation de base donc bon binaa ko ba pare fi ñuy tàmbalee mooy new composition blabla donc test anime 00 machin 3D render advance blablabla blablabla durée fii bon c'est ça va durer 2 secondes vraiment 0 ok donc 1 seconde 2 secondes 3 secondes donc deuxième chose mooy ñu importer sunu logo bii nañ soxla ñu ñëw tàpp ko fii ñëw sànni ci digg bi alors li ñu njëkk soxla mooy que affaire bi mën a jóge fii ci suuf dem nii mais alors bu fekkee ne ink point bi dafa nekk fii nii point central bii nii lii nii bu fekkee dafa nekk fii bu fekkee da nga bëgg modifier affaire yi gis na nii lay ci à partir de digg bi lay modification yi di amee donc li may def mooy damay ñëw fii si ink point bi encre bi point d'ancrage je pense alors est-ce que snap c'est activé ma càpp sur shift ma càpp si point bi càpp sur shift je descends tac mu snap si affaire bi directement donc léegi bu fekkee damay modifier mën naa def bu ma defee nii gis à partir de fii lay affaire bi di changer ci digg bi fii nii xam nga ci digg bi quoi à partir de fii ci suuf mooy nekk fii nii mooy nekk point d'ancrage bi alors lan nañu waroon def man est-ce que daf ma yëfu téppal sax man benn instant waaye alors léegi donc dañuy ñëw ci transformation transforme si layer bi parce que bii mooy calque bi ñu nar a animé moo nekk nii donc boo ko effacé mu kii alors man def naa ay toj de delluwaat à sa place léegi donc am nañu ink point bi mooy affaire bii nii am nañu position bi am nañu scale am nañu rotation am nañu opacité donc ñun scale bi moo ñu intéressé mooy taille bi je crois taille bi ou je sais pas bon français ak anglais bi c'est la même chose di nga ko gis de toute façon donc scale bi on a à 1 seconde donc image bi disons que image finale bi taayam lii la lii mooy position am lii mooy taayam donc dañuy dellu si ba fii au début bëgguñu mu feeñ donc bëgguñu mu feeñ boobu noonu c'est que dañ koy yóbbu ba mu ndaw mais ñu moytu mu périer donc ba mu ndaw anamu te ok donc ba mu ndaw maanaam au départ de 0 léegi bu ñëwee ba fii premier frame first frame well zoom bi day cool donc first frame second frame bon alors bu fekkee ne nii rek nañ def sur 1 seconde boo ko playé dafay grossir dafay grossir entre guillemets c'est-à-dire màgg bi nii lay def quoi benn genre zoom donc léegi pour mu mën a tëbëka dal donc dañuy am dafay ñëw à partir de fii peut-être affaire bi jëm kaw débordé
génn wax après mu dellu si après fii mu yéegaat tuuti après fii day wàccaat donc ñu defaat beneen bonde fii mu alors attends fii lan la def dafa yéeg fii dafa yéeg après day wàcc après yéegaat après donc day wàcc yéegaat dépassé ko du tuuti non xam problème la yow du nii nga war a mel c'est trop donc dama koy CTRL C CTRL V et yéegal ko tuuti rek donc nii lay mel donc lii gaawul gaaw bi ñu war a wax ne dafa war a gaaw donc may rapprocher waa ji fii voilà donc ça fait pim day fël rek yéeg ba ca kaw léegi soog a wàccaat alors bonde bi am nañu bonde bu ëpp am nañu bonde bu ëpp bii moo war a mën a dellu à on va dire 100%, voilà loo ko waat maanaam parce que dafay def ting après yaatu bi donc fii on va ouvrir un peu fii on va ouvrir un peu voilà donc ma ngoog voilà ibbeeku na tàkk na fay na donc bii mooy première étape bi léegi li ñuy def yëpp mooy clic droit ñu ne ko keyframe assistant easy ease mooy day ease in ease out affaire bi gën a xaw a smooth léegi ñu yokk ci motion blur pour que ñu mën a am mooy kii bii nii gis na genre affaire bii nii blur bi flou de mouvement bii nii moo koy jox nag léegi fii nga koy activer mooy affaire bii nii motion blur bi mooy ni stimulate shutter duration donc moo lay jox un peu effet mouvement bii nii xoolal bu ma ko décoché bu ma ko décoché donc boo ko coché moo lay jox gis nga moo lay jox effet blur bi affaire buy mouvement donc mën nga ko yamale fii comme mën nga éventuellement peut-être yokk sound donc double clic pour yokk bagage et éventuellement nga xëcc benn sound
teg ci alors donc tu as ça du son bi ma amoon en tête parce que benn poq laa am en tête mais bon à titre de démo à titre d'exemple mi ngi nii quoi donc léegi am nañu benn daggitu animation buy durer 0,16 temps baa ngi nii 0,14 millisecondes xam nga bi mu jeex donc lii moo doon exemple bi léegi ñu koj yeneen vidéo bon bu fekkee ne intéressé na leen et cetera ngeen commentaire ko expliquer ko ngeen wax parce que à partir de là léegi bu fekkee ne c'est intéressant mën nañ continuer gën a xumbal animation bi yokk ci ay affaires yokk ci ay kicing kacang et puis voilà ñu continuer gën a xuus ci After Effects parce que After Effects logiciel bu graaw la yeah man